gërëlewu ma ko neexlewu ma ko sant ma ko dara li ma ko sant mooy na abi te pile c'est bon dama ne Ketchup gërëlewu ma ko xeexlewu ma ko bu abi suuflee moom na taxaw rek nga bëgg man dama ñëw da ngay dem parce que sëñ Bamba damay dem mais est-ce que boo fa demee doo fekk ay compte sama bakkanu doom damay dem ci sama mbër wulli billaay moom ma taxaw li ma bëree sama carrière yëpp du ma ko changé barkal Xuraan dem de lan la xamee woon ci changé dara dem lan la xamee woon de xeex bii mooy gën a mit sa xeex yëpp parce que bii dama pare xeex li nga andiloon liiru di nga ko andil bii dama entraîné jàng xeex jàng am condition physique pour xeex barke sëñ Bamba Mbakke barke Alaaji Fallu maa leen ko waatal ci yàlla mën naa waat ci yàlla combat bi du niil billaay du niil sóoraale nga buuse jàpp la laa bëgg di ngeen jàppante ba taala buuse ni ma kee niroo ma koy maaf rek damay dégg buuse ba taala buuse am na doole de nee na 3 séances lay def par jour daa tiit waaw mais rek xam kon man moom bi laa deful ci laa mujj buuse bu ñu jàppoo dama koy mbaa xool bés bu ma sonsee moom barke yàlla dama koy mbaa bu def katat ma raw ba ko Ketchup wuli dina la wuli ay waay Ketchup seen nan laa koy wulee wuli dina la wuli waat bu wàcc ke man bi wure ay waay bu la wuli jàppee dina la wuli ba Kébémer wuli la ba ngaay mexe wuli la di la wuli billahi wallahi wuli ko dinaa ko wuli mu ne wuli ko mais est-ce que wuli buuse yomb na buuse moo gën a neex a wuli buuse mën na xeex buuse mën naa xeex de ñoo mën a xeex wax nga ko léegi aussi buuse talewul bëre kat la waaw man maa tëdd bëre ma ki daan ay caat booy bambara ba man buuse daa am doole doole buuse daa taxaw de loolu laa ko wax taxaw loolu laa bëgg dama bëgg mu antenne ba taxaw man duma ko daan ko ñëpp xam ne man mbër laa danga koy fekk duma ko daan ko du ñëw barke sëñ Bamba bu abit ne prit maa koy fekki maay duma maa koy soom daan ko ci bëre barke sëñ Talla ma duma ko xaar mais wuli confiance bi ngay dégager lan la dama antenne mais wuli mbaa duñ dem ba ne suba la lamb ja wala gannaaw suba la lamb ja ñu naan wuli daa déposé médical xalaatuma ko mais passé amoon na de boo passé jaba jëkkul mais bii macha allah bii macha allah ba pare lamb ji lambu Bawol la waaw lambu Bawol la ba may bëre ba tey mosuma bokk ci bés bu mel nii Tapha Tine Mbaye Gouye Gui Kewel ak man ba pare sama xarit ban bagante ko muy Baye Ndiaye waaw Aziz Ndiaye dama koy wax fii daf maa woo ne ma yow laa faral loolu du ma ko nebbu Aziz Ketchup da koo woo mu ne ko faral ak yow wuli laa faral xam nga loolu si fas la ci man waaw motivation la ci yow du ma daanu de bakkan bi nga fay teg du ma daanu ba pare maa Ablaye Fall woo ma jom ma xaalis bu bëri ne ma boo daane ma yokk fa doo bëgg xaalis ak bëgg xaalis sama xarit bi maa la xam Ousmane Noël Dieng may ma nag Noël xam nga ko bi dafa rëy waaw Ousmane Noël Dieng woo ma biig waaw yónnee ma xaalisu nag boole maag génn Farba Sarr mu ne bu alxames ñëw sama bureau ma jàppale la waa li neexul loolu toj na ñëpp faral ma waa li neexul ñëpp faral la ñëpp ànd ak man di ma jàppale waaye lii moom waa li neexul bu dimanche mën na la jàpp buuse door ko ba mu dee ci état bi waa li neexul dee ëpp na mais wuli naa ko wuli buuse yow kii buuse la nga xoolee kii bu ko xoolee rek xool buuse est-ce que du mbokk buuse dafa ne combat bi cousa la muy cousa laaj ko maanaam boo reeree ba pare naan njar rek dëgg fen de waaw loolu amul de ma cousa de cousa buuse du mbër wax na ko keroog ñu ne moom du mbër comédien la man mbër laa damay ñëw woon ko ne mbër laa mais buuse day ñëw ne la dooma daan loolu laa la wax dama la ne même buy daw ma jàpp ko man moom barke sëñ Bamba ma dama la bëri lewu ma ko xelwu ma ko man du ma jokkeel du ma 6 ans du ma jokkeel du ma 6 ans may waatal ñëpp ci yàlla combat bi du niin moom sax xam na ko mais wuli xanaa dafa am lu la dey musuma bëre 2 minutes sama carrière beneen ma 100 combat 100 sa combat Cheikh Niang arbitre daa soufflé kur feñ mel ni mu bàccum gerte yow man may dof bu mag bi man may fu dimanche laa gën a dof dimanche laa mais tent bi
dama di woon ne lamb ji bëgg naa dama dellu xele da ngaa ñëwaat man Bawol laa dëkk waaw refan xam ma man lépp luy bu ragal xaw ma ko sax barke sëñ naa Mohamed ama mbokk bu ragal billaay dimanche moo woon Sénégal ne man je suis un fou je suis un fou très fort wa salaam jaajëf ay ca wul léegi noonu mbokk yi waaw ndax ma Sidi wax kan la waa 1 mètre bii nag Babacar la tungu ne message ndax ma si presse bi wër moom moo mujj def déclaration bi Babacar waa seen na Tapha Tine war naa ñibbi Tapha Tine war naa ñibbi déedéet d'accord ma non dafa nank rek Tapha Tine xajul ci bërëb bi ñoom ñoo ñu fi woo ndax Tapha Tine bu wootee adduna yëpp koy wuy si Tapha Tine warul woon woote fii warul woon ñëw ba fii tamit di ñibbi da yëkkatiwul ay kaddu danoo bàyyi sunu ay yite depuis 17 heures wala 16 heures presse baa ngi fi toog di ko xaar bu ñu ñëwee fii xat xoolee organisateurs yi mat nañu 800 personnes te ñoom rek waroon nañu mun a teel a organiser seen bopp presse bi seen liggéey la ñuy def boo leen xañ maas dañuy jug dem jëli ko parce que loolu moom moo ñu fi andi ñun Tapha Tine wala keneen ak keneen intéressé ñu liggéey bi ñuy def moom moo ñu intéressé Tapha Tine moom moo woote ci bërëb bu xat bi bu ñu fi ñëwee nii rek la mënoon demee waroon nañu mën a sóoraale lii kii nga xamante ne mooy seen mais xam nga dafa am lu am maanaam mën nañu wax ne Tapha Tine am na si part responsabilité waaye booy xool tey jii nii à 70% yëpp presse bi ñoo ko indi parce que ñëpp toogoon nañ normal tey Tapha Tine moo ñëw toog si table am muy toog ku nekk posé question mu daal di tontu parce que booy xool maanaam lii du conférence de presse mais point de presse la day toog fu mu toog journaliste yi am nañ tamit toog fu ñu toog ñu koy posé ay questions ñu toog boo xoolee supporters yi nga xam ne ñoo ànd ak Tapha Tine tey ñoom bañ ñëwee ku nekk toog na sa 16 kenn bougé wu kenn deful dara mais le fait que tey Tapha Tine ñëw daal di dugg si biir fii nii daal di dugg si nga gis presse bi yëpp daal di jóg ku nekk bëgg a jëkkatee image mais seen donc loolu tamit photo presse bi la seen loolu du photo presse bi bu Tapha Tine ñëwee caméraman yi ñëpp jóg bëgg am image c'est parce que ñi ànd ak Tapha Tine dañoo bari dañ leen di xañ image u Tapha Tine te ñun loolu moom moo ñu fi andi jël image ki nga xamante ne moom moo di Tapha Tine moom voilà Tapha Tine moom mooy cible bi waaye tey ñi sol lakos yi ba Tapha Tine ñëwee ku ci nekk rek yaa ngi wane ni yaa ko gën a jege yow la ñu gën a xam ci wetu Tapha Tine ak ay yooyu alors que loolu amul sens bu ñu demee ba wax moowu rek ñu tudd ni point de presse war nañu xam ni Tapha Tine dañ ko war a bàyyi mu jàkkaarloo ak presse bi ñoom waroon nañ mën a parce que laata Tapha Tine di ñëw presse bi organisé woon nañu ba toog na la ñun ñëpp mais bu Tapha Tine ñëwee jege ñaale yi ku nekkay jóg di ku ne di jaay bëgg fës wane ni yow la yaay ànd ak mbër mi wala yaa gën a jege affaire bi tolluwul foofu point de presse lañ wax waroon nañ ko mën a bàyyi moom Tapha Tine mu cible bi mu dox ba xamante ne fa la war a jëm mais boo taxawee ci kanamu caméraman yi ñoom i tamit duñ la mën a wax puusal wala dara buñ la ko waxee da ngay bañ jàpp ne yow yaa woote wala yow yaa organisé ñoom i tamit dañuy jóg dem jëli image bi fa nga xamante ne foofu la nekk ñaata open press moo am ci biir semaine bi te benn mbër dellu ci ñibbi te ñooñ ci ay stade lañ ko woote tey Tapha Tine fii la ko woote ci hôtel bi ñëw taxaw xam nañu fii Tapha Tine woote nii dafa ndaw fii dafa rëyul dafa tuuti kon beneen yoon ñi ngi koy ñaan moom mi nga xamante ne moom mooy Tapha Tine bu jógee Bawol yëpp jóg Medina yëpp jóg Ndakaaru jóg topp ko loolu daf ko war a mun di bàyyi xel beneen yoon en tout cas daal lu nga wax comme waxoon naa la ko maanaam ku nekk am na si part responsabilité ñu presse bi am na si benn part responsabilité Tapha Tine tamit am na si part responsabilité parce que boo xoolee lieu bi maanaam du lieu bi nga xam ne nii mun na dajaloo mbooloo mi yëpp wax nga ko sànq Tapha Tine bu jógee waa Bawol lay jóg Tapha Tine bu jógee Dakar ñu ñooy jóg donc Dakar ak Bawol nag mu leen boole maanaam ci place bi. mais seen wul léegi ne le